waaw tey ndaje bi li ko waral mooy dañu def assemblée générale constitutive maanaam dañu falaat bureau bu yees bureau boo xam ni moo war a ànd ak coiffeurs yi liggéeyandoo ak ñoom ci fànn yu bare bureau boobu nag buñ ko defee ba pare dañu bëgg mu maanaam mu professionnaliser li nga xam ni mooy suñu métier coiffure ndax métier bi dafa nekk métier bu nga xam ni dañ ko ñàkkal fayda xaw ma dañ ko ñàkkal fayda xaw ma seen borom ñoo ko ñàkkal fayda mais métier bi dafa nekk métier bu kawe boo xam ni ñëpp a ko soxla président de la république sëriñ yeeg ñëpp a soxla métier bi. kon métier bu nga xam ñëpp a ko soxla ku wootuwul doo nekk nit tey jii bu ngeen gëmee seen bopp tegu fi ngeen war a tegu wax li ngeen war a wax jaar fi ngeen war a jaar fonk ko ak ni ngeen ko war a fonke kon tey jii dana nekk métier bu nga xam ne ñëpp dinañ leen bàyyi xel ñëpp dinañ leen respecté ñëpp dinañ leen sóoraale ci lépp lu ñuy def. mais dañu gis métier bi nii lépp lu ñuy def duñu si boole léegi nag ñun ñu toog taxaw daf taxaw seetlu xoolaat suñu bopp xam ni métier bi foog ñu vulgariser ko foog ñu yokkaat ko ñu ñëw taxaw ay responsable kese daje fi ba Podor ba dëkk yu ne ñu taxaw nag tey nii dañuy dëggal suñu bopp yokk suñu métier bi jàppale suñu bopp jàppale yeneen coiffeur yëpp ñu yóbbu métier bi foo xam ni musuñu xalaat ni métier bi dina fa dem. autorités yi li ñu leen wax mooy. dañ leen di ñaan rek ñu faale nu nan nu faale ñu boole nu si lépp lu ñuy def parce que ñun si artisans yi nañ bokk ñun gratte-ciel nañ yor nous sommes des maîtres dañu bokk si chambre de métier yi dañu war am si financement yi aide Covid yi parce que ñun nous sommes exposés boo gisee métier bi gën a exposé mooy coiffure ndax dañ ni coronavirus mi ngi wàllante si sa xat mais ñun dañuy tiim nit téenal ko muy saxal suñu gémmiñ di saxal suñu bët di saxal suñu bakkan ñu taxaw di ko wat te aide Covid ba mu ñëwee ñun dañu waroon gëstu parce que benn client ñëwatul woon salon de coiffure yi kon aide Covid waroon nañu si mën a taxawu am na si jot am nañu jotul waaye ñi jotul ñoo ëpp fuuf ñu jot loolu nag xam naa ñàkk faale gi ni ñàkk faale moo ko waral mais loolu dafay jeex tey incha allahu rabi dinañ taxaw dëggal suñu bopp ba fépp foo xam ni keneen ak keneen war na fa taxaw ñun dinañ fa taxaw dëggal suñu bopp ndax ñun aussi nous sommes aussi responsables que. Voilà donc l'événement c'est qu'aujourd'hui nous sommes en assemblée générale. Notre association était une association de la commune de Saint-Louis, mais aujourd'hui nous sommes devenus une association régionale parce qu'on compte des membres jusqu'à Podor. Et voilà donc pour fixer un nouveau bureau qui va se charger de diriger l'association. Nous sommes en AG actuellement au lycée technique André Pétavin. Voilà. Donc, et nous profitons de l'occasion pour lancer un appel envers les autorités de nous appuyer, nous les jeunes coiffeurs, surtout les jeunes coiffeurs, en les appuyant, en les formant pour vraiment fixer les jeunes dans le pays. Et aussi, nous voulons également lutter contre l'immigration clandestine. Aujourd'hui, la coiffure est devenu un secteur qui regorge tous les jeunes exclus de l'école. Donc, ils se rabattent à la coiffure. Donc, nous voulons des formations, des financements. Et c'est pour cela aujourd'hui, nous sommes réunis aujourd'hui pour vraiment édifier un bureau qui va se charger de guider l'association vraiment vers des avenirs vraiment plus prometteurs. Donc en gros, nous sommes là, il y a des gens de Richard-Toll, de Ross Béthio et de Dagana et de Podor. Oui, c'est un secteur qui a besoin de vraiment de formation et d'appui. Comme je vous l'avais dit, en 2008, lorsqu'on a obtenu notre récépissé signé par le gouverneur Mamadou Moustapha Ndaw, on comptait 100 membres. Aujourd'hui, on est plus de 260 membres. Et la majeure partie de ces jeunes, ils exercent le métier sans la moindre formation. Et c'est pour cela aujourd'hui, nous voulons vraiment œuvrer pour former ces jeunes. En profitant aussi de l'occasion, nous lançons un appel vers les autorités, vraiment pour nous appuyer et qu'ils doivent comprendre aussi le secteur de la coiffure
vraiment maintient beaucoup de jeunes dans le pays. Donc c'est un secteur qu'il faut vraiment les appuyer, nous appuyer pour la formation aussi, et aussi sur le plan de financement, quoi. Et je profite de l'occasion pour remercier les autorités qui sont là, qui sont venus nous voir, la Chambre de métier et monsieur le maire. Ils sont venus nous voir, ils nous ont écoutés et ils ont pris note. Ils vont nous rencontrer dans un délai. Pour l'aide Covid, l'association des coiffeurs professionnels, nous sommes le secteur le plus qui n'a pas vraiment bénéficié de l'aide Covid. Plus de 300 membres, on a reçu que 5 coiffeurs qui ont bénéficié de l'aide. Et tout le monde sait que le métier de la coiffure, c'est un métier de contact. C'est un métier de contact. Donc, l'aide Covid devait cibler principalement les coiffeurs. Parce que c'est un métier de contact. On n'a pas bénéficié des masques, ni des gels, ni rien. On nous a vraiment oubliés avec l'aide de Covid, quoi. C'est ça, on déplore ça. Bon, hande melen ardo menen association des coiffeurs professionnels de Saint-Louis woni ProCoiff. Vraiment mele wadi daje fi formugol bureau amen wadi daje fi vraiment wadgol hotondira e autorité ben yodde mabbe halna be cohlaaji amen halna be problème ji amen dal ko dum wadi hande mi wadi ga daje mais yodde mabbe dal mi expliquer ni be ko woni cohlaaji amen dal mais le yidi o avance buri do parce que sandari hande métier amen o bon himbe tagali mo haynoko te métier amen o mi mo wadde professionnaliser ta métier on si on est professionnalisé il faut que men daña formation ji il faut que men daña formation ji il faut que état on wada men il faut que état wallito men e domaine ji hewde wala o formation il faut que chambre de métier be ƴewto men be wadna men formation ji ni parce que yimbe fo no andi quoi faire ko neddo wado exposé sa ndari hande o covid 19 ko naate ndir leydi menen dal men wonno exposé ko heewi o aide covid men dañal hay dara e nder mum ko 260 personnes wonno inscrire ko himbe njo 5 personnes woni ko hebi e nder coiffeur ji di tal menen le ko menen burno wadde exposé parce que coiffeur menen ko métier de contact men mari coiffure on menen ko aide covid ko coronavirus on arno ga liga men foko ko yaki menen yidi dal autorité ben be wada men gestu ben ƴewtamen be anda menen kadi ko e nder leydi men jeya eyyi kala ko watte be tawna men nder chambre de métier tawna men e formation ji mun kala ko watte dal min tawe nder